xaaliss rek mo tax en café bi yaqku li ma ci ñak ci xaaliss kenn xamul nu mu toll donc japp na ni lu mënti démé man suma xéré walé sék dafa wara ñëw dama ko jox contrat jox ko chèque jox ko xaaliss ci foire bi voilà légui nak dama xépp fo chèque bi xana non la waxtaan nañ ba jibo mais man loolu sama yëndew ci xam nga lutax foire bi ma def kenn musu ko def ci Sénégal machallah ñëpp d'accord nañ ci étrangers yi bokk ci foire bi ñëpp ñëw nañu féliciter directeur bi sénégalais ci bopam même ñu doon casse au début naan lutax kenn du tegul tamak yooyu dañu mujj dem ñëpp ba ni foire bi ni la wara mel tu comprends donc réussite totale lañu am mais nag Aïssat naa la wax benn affaire gis nga may sangoom ndax moom sa wax benn affaire bu am solo daw ni ma yërim tout le monde est star dans son domaine wax na dëgg ku nekk star nga sa domaine man du ma nangu kenn ni ma jaay star fii ku ma fi dàq wey rek maa la ëpp ay diplôme ku ma fi dàq fecc rek maa la dàq bind ay livre àdduna noonu la donc du ma topp ci kenn mais bu waale moom je sais que ça t'a touché quand même bu waale non daf ma touché trop parce que risque yi ma jël pour booy boobu waaw xam nga li ma la moo tax li ma xalaat wax naa ko mais tontu la dara moom non sama yëndewul ci li ma xalaat wax naa ko ko devant témoin mais mënu la te loolu mooy li ma mën a wax foofu laa mën a yem mais grand affaire bi sérieux la non sérieux sama yëndewul ci man man j'ai réussi ma foi tu comprends moom xëy na dadi xaritam bi nga xam ne moom la seqal lépp moom laa mal problème man waale bettu ma bépp la déedéet parce que xam naa ko man Sénégal laa dëkk saa di kon xam nga ne am na ay non bàyyil ay xëcce gi ma xamul man li ma xalaat ci booy boobu li ma xalaat ci booy boobu wax naa ko ko jeex na xam nga yow entretien bi ñu commencé ba léegi maa ngi doo gis nga xaw ma laal fa xam nga non parce que xam nga doo jël risque pour nit tu vois ma xam nga nit ki bu jëlee àggee benn niveau de risque ci yow bett lu bari te mosoo ko koo wax moo tax bi ma koy wax wax naa ko lu bari lu mu déggul woon mu dégg dugg ci boppam mais Sénégal mel noonu xam nga réew mi dafa dem ba dof nit ñi détraqué wu tu comprends ku nekk di maanaam amatul benn règle loolu réew du doxee noonu xam nga man sama foire ku mën a jouer ku mën la preuve podium bi ñu teg ren mosul am.